salaamaaleykum mbokk yi ANACIM mooy wéy di leen jox xibaar météo yi di ko tàmbalee nag muy péex muy seddaay boo xam ne nañ ko wéy di nemmeeku ci réew mi yëpp rawatina ci yenn gox yi jëm ci Petite Côte bi ba ci bëj Saloum bi boori Kolda bu ñu jamee nag ba ci bëccëg gi tàngaay bi moom lañ fiy gën a nemmeeku tàngaay googu nag dina gën a tar ci diggu réew mi jëm ci penku bi bu ñu jàllee nag ci leeral xibaar yu ni mel tàmbalee ko ci image sat bi gis nañ ko ne ay niir bu ñu ko méngaleeg démb ay niir nag dana tàmbalee jóge ci géej gi wala yan nag ju dem ci ba daanaka bëj gànnaaru dëkk bi li ko dalee Podor wàcc Linguère Diourbel jëm booru Ndakaaru waaye bëj Saalum bi ak yenn gox ci penku yi asamaan si dina leer jant bi moo fay gën a fës bu jàllee ci prévision guddik tey yi ngelaw li nga xam ne mooy jóge bëj gànnaar dana wëy jóge Mauritanie jàll nag dugg ci dëkk bi loolee nag dana fi indi benn xeetu seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi rawatina booru Mbuur comme niñ ko gisee fan yi yëpp Mbuur ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak ñeent fukki degré ak juróom-ñaar ci booru Kaffrine ak fi nga xam ne moom mooy booru Bakel fukki degré ak juróom dinañ ko am ci booru Linguère ak Mbuur foofu la température yi di gën a dalee waaye li des ci dëkk bi nag dinañ fa nemmeeku fukki degré ak juróom-ñaar jëm ci ñaar fukki degré lu dul nag booru Ndakaaru niñ ko seetloo fan yi yëpp température yi dana dem ci ñaar fukki degré bu ñu xoolee ci tënk rek seddaay boobu dana fi desandi rawatina ci yenn gox yi jëmee ci bëj gànnaar gi ci booru Petite Côte bi muy Mbuur ak ci bëj Saalum bi ëllëg nag ci àllarba bi bu ñu xoolee ngelaw li dana jugee ba léegi booru bëj gànnaar dana xaw a néew waaye dana jugee Mauritanie dugg ci biir dëkk bi asamaan si dana leer bu baax rawatina ci booru penku bi ak diggu réew mi am na ay niir nag yoo xam ne dinañ ko nemmeeku yu jugee géej wàllu yaan dugg ci bëj gànnaar dëkk bi tàngaay bi dina fi desandi comme niñ ko gisee ci semaine yi weesu yëpp daanaka température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn jëm nag ba fanweeri degré ak juróom-ñeent li nga xam ne moom mooy Kaffrine foofu la température bi di gën a kawe ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent fanweeri degré ak juróom-ñett ci li jëm ci Sénégal oriental bi dalee ko ci booru Tambacounda jëm nag ba booru Bakel bu ñu xoolee nag Ndakaaru fa la température yi di gën a dalee niñ ko nemmeekoo ci fan yi yëpp ci semaine yi yëpp sax mën nañ wax rawatina suba nag température yi daf fay gën a wàññeeku ci booru Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom benn foofu la température yi di gën a néewee bu ñu demee nag ba ci côte bi ba léegi ci ba daanaka booru Ndar ak Thiès température yi dana wéy di néew foofu booru Thiès ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar tamit ci booru Saint-Louis ci tënk rek niñ ko seetloo ci fan yii yëpp tàngaay bi dana desandi ci biir dëkk bi rawatina ci digg bi jëm ci booru penku bi ba ci bëj Saalum bi waaye nag li jëm ci Grande Côte bi muy axe Dakar jëm Ndar foofu température dana fa wàññeeku ba tax na tàngaayu bëccëg gi duñ ko nemmeeku noonu bu ñu nemee ba guddi gi nag ak bët bi niñ ko gisee ci fan yi weesu yëpp seddaay moo fi gën a fës seddaay boobee nag dana rawati ci yenn goxu bëj gànnaar gi ci Petite Côte bi ak bëj Saalum yi mbokk yi nag li ma doon xibaar yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf